الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين. bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bala ak di ñaan suñu borom mu boole ñu jégal di ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa mu yàgg fi loolu tànd ak wér ñu fas yéene di gàtt ak yéen ci seen yóbbalu gàmm. borom Tuuba nee na baana li jumlatil malaa'ikil kiram kawnu rasulallahi lil xalqi imam. baana li jumlatil malaa'ikil kiram kawnu rasulallahi lil xalqi imam. leer na ci mboolem malaayka yu tedd ya ni mbindeef yëpp seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen njiit. leer na ci mboolem malaayka yu tedd ya ni mbindeef yëpp seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen njiit. yal nañu yàlla dafa dégg ak topp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اشكر سعينا بالمنتخى المحترم.